alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala mir'ati dhatihi wa mashhadi dhifatihi sayyidina muhammadin markazi anwarihi wa manba'i asrarihi wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del si waat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julleeg waxoon naa la ko démb ñu ngi ci sunna yi tey ñu ngi ci ngëneel yi julli fanweer la. ba ci njëkk ca ngëneel ya mooy xéene gi ngay xéene ngir jooxe julli gi ca waxtu wa ndem julleeg joox la wala xéene gi ngay xéene pour fay julli gi su fekkee julleeg fay la wala xéene gi ngay xéene limu rakkaaya xéene googu kenn toggut la ko soo ko toggee sa bopp sopp nañ ko rek yow daal liñ la sant xéeneel julli rek di ràññale xéene ga nag ca jooxe ga ak di ko ràññale ca fay ga ak di ko ràññale ca limab rakkaaya yooyu yëpp togguñ la ko warut la waaye ak kay boo ko defee nag wér na la waaye boo koy def tamit lu ca mën a am na ko sa xol bi rek teew la jëru sa làmmiñ bi di ko wax di xéene di ko wax ci làmmiñ bid'a la yonentu musu koo def sahabaam yi musuñ koo def taabi'iin yi musuñ koo def borom xam-xam yi ragal yàlla musuñ koo def. yëkkati sa ñaari loxo yilee ba ngay kabaaru xarmal ba mu tolloog mbagg ya wala mu tolloog nopp ya dañ koo sopp soo ko yëkkati hutoon te wax allahu akbar tamit wér na. soo demee di julli yëkkati gi nga yëkkati sa loxo yi di ko xabdu jël benn ba teg ko ca moromam ma wala nga yoor leen xabduwoo leen ku mu ci ñoom ñaar sunna bu xoyof la dañ koo sopp. moo tax julli luñ ca sant loxo rek loo gis loxo di ko def ci julli rek luñ sopp la. loxo julli musta def loxo musta def ci julli luy farata. loxo mosta def ci julli sunna bu dëgër yaa ngi nii li loxo njëkk a def ci julli mooy yëkkatiku ca kabaar ya ba tolloog nopp mbaa mu tolloog mbagg dañ koo sopp. naka noonu yooru ya wala xabdu ga sunna booyaf la dañ koo sopp. sëgg gi ngay sëgg rukkoo mooy farata ja yëkkati sa loxo yi dëgërale ko sa bët woom yi loxo ko def dañ koo sopp. ba ngay sujjóot tëral gi nga tëral sa loxo yi bankoo koo yëngaloo ko mu tolloog nopp ya loxo ko def dañ koo sopp. ba ngay taaya sa loxo bii nga jël di càmmooy bi nga teg ko ca lupp ba bankoo yëngaloo dañ koo sopp. naka noonu tamit bu ndeyjoor ba nga bank ñetti baaraam ya tàllal ñaar ya dañ koo sopp. di junjee baaraam ab taaya ba di wéetal kenn ak yàlla ka mbaa nga koy yëngal ku mu ci ñoom ñaar yëngal ak junj yëpp ñoo ca am dañ koo sopp. kon loxo mosta def ci julli luy farata mbaa mu def ca sunna bu dëgër boo xam ne bu ko borom bàyyee day yàq julli ga amu ca. moo tax kon li am solo mooy na ñëpp di julli rek ñay tànn julli di yoor nañ ca ne dëgër na ñay tànn xabdu di ko def nañ ca ne dëgër na ndax ñoom ñaar ñii bu leen ñëpp toppandooree rek kéeféer jeex fi. moo tax kon ñaar yëpp loo ko def baax na ñaar yëpp dëgër nañu te benn bu ca ne ay boroomi xam-xam yu mag a nga ca. Abdullah ibnu Subayru sahabi yu la woon bu daan julli fa daan yor loxo yi te moo wax ne mbooleem ñuy julli di toppandoor yonent bi maa ci dàq toppandoor yonent bi maa ci dàq julli. saaba yi d'accord nañ ci ba bu daan julli sax picc da daan ñëw foog ne ab montagne la ngir dal gi muy dal bay dal ca kaw boppam ya. ànd ak loolu lépp bu daan julli fa daan yoor. kon ku mel ni imaamu Malik dafa daan xabdu ku mel ni Cheikh na Ahmad Tidiane dafa daan yoor. kon dama laa bëgg a wax ne daal ñaar yëpp dëgër na boo ca def baax na benn bu ci nekk ay kàngaam ñanga ca. bi ci tegu ca sunna ya jàng aw saar ba mu jeex dañ koo sopp. boo tàmbali woon saar ba jeexut nga ne mun tooy dara nekkut ca waaye topp saar di ko jàng ba mu jeex soo ko defee def nga luñ sopp loolu lañ bëgg. naka noonu tamit saaru ñaareel wi ngay jàng mu gën a gàtt saaru wi nga njëkkoon a jàng ca rakkaa bu njëkk ba te gën koo suufee ci kaamil bi dañ koo sopp. boo ñëloon bu gën a kawe ca kaamil ba mbaa nga jàng bu gën a gudd ba tey tamit maanaam da ngaa bàyyi luñ sopp rek waaye yàqut dara ci julli ga yii yëpp yuñ sopp la.
jàngi maamoom boo àndeeg ilimaan mu yeelu mu jàng moom tamit ca gannaawam dañ koo sopp bu ko bàyyi woon tamit yàqu dara bu sa imaam di la jiite tusubaar tàkkusaan bu jàngee jàngal waaye nag sa jàng ya bu parewul bu rukkoo tamit rukkooxal ndax innama ju'ila al imaamu li yutamma bi la yonent bi waxoon. naka noonu tamit booy jàng ngay toftale jàng ya ca kaamil ba ba nga jàngee fii mu kawe fii nga jàngee mu gën a kawe toftale googu nga koy toftale nga xam ne ngay jàng fii mu kawe fii gën a suufe fii gën a suufe waat noonu lañ ko bëggee toftale googu dañ ko sopp boo ko bàyyi woon yàqu dara. jàngi suba ak tusubaar nga guddal ko dañ koo sopp bu gàttoon yàqu dara. jàngi tàkkusaan nga gàttal ko ak timis jàngi gee nga diggu doomu ko yii yëpp boo ko bàyyi woon def safaan ba tamit yàqu dara. suba nag boo gisee ñi bëgg nga guddal ko dangaa bàyyi ko ci nelaw ku bëgg a bàyyi ko ci nelaw nag nelaw sori ko dafay jàng lu bëree bëri ànd ak biral ko rek nelaw ya gën a sori moo tax suba waxtu bàyyi ko ci nelaw la moo tax ñi biral loo la ko jàngaloo la jàng ya guddi ndax nelaw ga sori la. tusubaar tamit waxtu xaylu la waxtu sest la waxtu nelaw la ñu ci bëri heure tusubaar bu ñu nelawut seen bopp day métti heure boobu nag comme yaa ngi koy julli ñu ne la kon tamit na jàng ya gudd ndax sa nelaw yu sori la. tàkkusaan waxtu wàcc la ñu ne na gàtt ak timis yooyu yëpp waxtu jof si ak waxtu wàcc la boo ko fa naree guddal da ngay guddee wàcc te loolu tamit mën na laa andil lor moo tax ñu ne na tàkkusaan gàtt na timis tamit gàtt waxtu wàcc la. gée dañu leen na diggu doomu bu guddee ba xëpp guddee ga mën na laa yóbbu ci guddee tëdd yóbbu la ci biddanti yóbbu la ci ñàkk julli ji suba ca mbooloo ma te yooyu baaxul moo tax diggu doomu ko rek xayrul umuri awsatuha yàlla dafa bëgg lépp wasatiyee la ci bëgg xëppal baaxut manquil tamit baaxut yonent bi àtte na ci Seydina Omar ak Seydina Aboubacar bu daan biral boo teytu nànk doo ko dégg parce que nànk lay wax Seydina Omar buy biral foo toll ci dëkk bi da ngay foog ne ay rajo lañ takk yaa ngi koy dégg muy xàddeeku benn saxaabi yu ñëw nag kalaame leen ak yonent bi ne ko sa ñaar ñii war nga cee wax kii buy biral kenn du ko dégg presque kii buy biral foo toll dégg ko yonent bi woolu leen waaw Aboubacar lu tax booy biral doo yëkkati sa kàddu bu baax mu ne ki may wax ak comme dégg na ma lu ma cay xàddeeku yàlla rek la moo may dégg na ma. Omar nag lu tax yow foo tolluy xàddeeku mu ne ñett damaa bëgg dàq seytaane nu mu gën a déggee sama baat gën a daw damaa bëgg tamit dàq ngémbentu boo gémmantoo di wax ca kaw ngémbentu daw damaa bëgg a gërëmloo yàlla xàddeeku gi may xàddeeku mu xam ne man jaral naa ko mu gërëm ma ca. kenn du Omar waaye kenn du yonantu bi ne leen Aboubacar xawala yëkkati sa kàddu tuuti mu kawe Omar xawala wàccee sa kàddu tuuti mu suufe ngeen dajee ci diggu doomu te xayrul umuri awsatuha gën ci mbir yi mooy diggu doomu. kon noonu lañ ko bëggee Omar ibnu Xataab borom mi may la yàlla may na ko may gu day nii mbedd mum sóobu ak jotaay bu mu toog saytaane daw du fa jegeeti yonentu bi ay soxnaam doon nañ fo ma xaw a xiir yonentu bi femmu leen ñi bañ continuer di fo Aboubacar ñëw femmu leen ñi continuer di fo bañ Omar dafa dugg si rek ñoom ñëpp ñu ne yàcc toog ànd ak dal léegi nag yonentu bi ne waaw femmu naa leen ngeen bañ Aboubacar femmu leen ngeen bañ Omar ñëw rek ngeen dal loolu moo waral loolu ñu ne ko Omar de ku am caractère la ku ñàng la ñun dañ koo ragal moo tax fu mu toog rek moom duñ fa ñëngoo yëkkati dara mu ne loolu nag taxut xam nga lan la Omar moom fu mu xas toog rek saytaane dafa fay daw moo tax ba mu ñëwee la saytaane daw rek ngeen bàyyi li ngeen doon def lu rek la Omar la yàlla may leeram leer ak Omar bu yowmal qiyaamee mooy nekk lumière waxal jana yonent bi wax na ko ndax benn bis Seyduna Xasan ak Xuseynu dañoo soxla woon ay yére dem seeti Seyduna Omar bañ demee mu sañ leen yére ya rafet lool ñu sañ si ñëw taxaw ci seen kanam baay mu ne ku leen defal lii ñu ne ko Seyduna Omar mu ne du ngeen dem ngeen sant ko gërëm ko mu ne ko luñ koy sante ñun dañoo xam dara mu génn këyit ne leen dem leen ngeen wax ko ne ko man mii déggee naa
ci yonantu bi mu déggee ci yàlla mu ne bu yowmal qiyaamee buñ duggee aljana mbooleem lu fay lumière ci aljana ci leer ak Seyduna Omar lay baxee ko ba ci aljana ja yonantu bay dëkk sax leer ak Seyduna Omar a koy leeral. ñoom tamit ñu ñëw wax ko seen baay xoolu secrétaire ba ne ko kaay bindal ma lii mu bind ko mu ne ko dencal ma ko su ma dee rek nañ ma suulaale ak seede bii nga xam ne ñaari doomi Seydina Aliyu ñoo ma ko seede jëlee ko ke seen baay ñu jëlee ko ca yonantu ba. waaye gis nga ba mu génnee àdduna ñu suulee ko kayit ga dafa ne dafa jékki-jékki génnee boppam te kenn sulliwut ko ñu gis ca loola ne li ñaar ñii seedeel la Aliyu seede ko ñu jëlee ko ci yonantu bi dëgg la. kon Omar ku bëri ngëneel la Omar ku rëy ay may la su ko defee bu ëllëgee buy jéggi siraat sax leeram gu rëy gaay tax siraat fa koy wax ne ko gaawal yaa ngi fay sama leer gi yàlla nañu yàlla taaf ci barkeem Seyduna Omar. su ko defee tamit bokk na ca ngëneel ya amiin yow boo julli yow kenn bu wala daal yi na jeexee neel amiin moo xam da ngay biral moo xam da ngay yeelu ci julli yëpp. su fekkee yow yaay ilimaan ji te yaa ngi biral boo ne wala daalina ñaari wax a fa am ñu ne mën ngaa wax amin ñenn ngeen ne déedéet sa maamoom yi la koy waxal. su fekkee ne nag yow maamoom nga dañ laa jiite mu imaam ne wala daalina waxal amin amin ga nag ñaari riwaaya ñoo ci am yeelu ga ak biral ga. yeelu ga wér na moom la Malik tànn biral ga tamit wér na moom la imaamu Saafi yu tànn ak imaam Ahmad. naka noonu tamit bokk na ca ngëneel ya tëral sa ñaari loxo yi waxoon naa la ko ci sa bët wóom yi jamono ja ngay rukkoo. bokk na ca ngëneel yi jàng xunóot ci jullit suba yonentu bi nag léeg-léeg daana xunóotu subaar léeg-léeg mu xunóot tàkkusaan mi ngi aajowoo rek na jamono ja demee su fekkee daal am musiba la wala am mbas moo nar a dal si wala aw xay wu ñuy muslu julli gum julli dana xunóot ndax xunóot ñaan la. Malik nag dafa tànn ne nañ koy def gannaaw julleeg suba ca gannaaw ñaareelu rakkaa ba gannaaw bi Fatiha jaag saar wa jeexee. xunoon moomu nag yow mi may déglu boo demee ci ilimaan ji la gën a jege rek boo ko waxee mu waxal la ko allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika ba mu jeex. xunoot googu boo ko bàyyi woon doo sujjóot dara su ko defee nag soo ko fàtte woon nga dem ba rukkoo ba pare fekk xunootoo boo siggee foofa ne sami Allahu liman hamdah bala ngaa sujjóoti mën nga faa xunoot. naka noonu tëgëral sa ñaari loxo yilee ki sa bët woom yi jamonooy rukkoo ba teqale leen bañ leen a taqale bii nekk ci luppab càmmooy bii nekk ci luppab ndeyjoor ba baaraam ya timit nga ràcc leen bañ leen a bank lu dul ba ngay bank ñett ya ba ngay taaya kooka ngëneel la. ba ngay rukkoo timit sa gannaaw gi nga xemale ko rukkoo ba bañ a siggi ba hëpp bañ a sëgg ba hëpp ñe ni ku jattu waaye na xem ba buñ sottee ndox du avancé du arrière kooka ngëneel la. xemale sa bopp bi ba ngay rukkoo bañ koo jatt ki sa doon tànk yi wala nga bañ koo yëkkati mel ni kuy yu xamte lu am looy séenu bañ koo def loola tamit xemale ko rek ngëneel la. yére la yow mi góor jamono ja ngay rukkoo nga xaw a yére li hubbeeku tuuti sa ñaari përëg bañ koo tàpp ci sa ñaari wet yi ak yére li guddi guddoomu waaye waxuma gu hëpp koo xam ne day xatal jàkka ji déedéet. loola bëgg nañ ko booy jigéen na nga xaw a naju ndax booy góor boo najoo rek ba ëpp da lay yóbbu ci mbelam xilaat mbiram jigéen booy jigéen tamit boo ubbeekoo ba ëpp maanaam boo ubbeekoo ba mu ëpp dafa la yóbbu ci xilaat mbiram góor moo tax ñi bëgg kenn ku ci nekk kii dafay xaw a naju kii dafay xaw a ubbeeku. góor ña nañ xaw a ubbeeku écarté wu ba nga jël seen biir ba di ko wéer ci seen lupp ya ba nga jël seen mbagg yi muy tafu tamit ci seen legg ya tafu gu ëpp. waaye kon yërele googu goo xam ne taj nii xan wasatan lay doon kooku bëgg nañ ko. waaye naka noonu tamit sàbbaal ca rukkoo yaag sujjóot ya ba ngay rukkoo nga ne subhaana rabbil azim wa bihamdihi ba ngay sujjóot nga ne subhaana rabbil a'la wa bihamdihi soo ko gaawalee juróom benn soo ko yéexalee ñett loola tamit dañ koo sopp. waaye lëkkale kàbbaaru toxlu gi ak jëf ja sooy rukkoo rek nga ne allahu akbar yaag rukkoo ba ànd booy sujjooti allahu akbar sujjoot ba ànd boo ne sami Allahu liman hamida loola ànd ak siggi ba lëkkale jëf ja ak wax ja kooka tamit dañ koo sopp. lu dul boo amee ñaari rakkaa war a indi li des moom foofa da ngay noppi taxaw jodd ba pare door a wax allahu akbar foofu rek la làmmeñ di noppaloo ki julli waaye li ko mooyee fi nga tàbbalee kabaar ba fi nga sëlmale sa làmmeñ noppaluwut
noppaluwut yaa ngi nii yaa yéene kabaar nga kabaar jàng fatiha jeex rek nga jàng saar jeex rek nga kabaar rukkoo nga rukkoo rek sàbbaal foofa subhaana rabbil azim wa bihamdihi nga pare rek siggi ne sami Allahu liman hamida nga pare rek kabaar ak sujjóot ba nga sujjóot rek commencé sàbbaal subhaana rabbil a'la wa bihamdihi nga pare at toog foofa waxat allahu akbar bi ngay jug bi nga toogee nga commencé ñaan nga ma la waxoon démb ba nga paree nga sujjootaat waxaat subhaana rabbil a'la wa bihamdihi jugaat taxaw nag kabaaraat jàngaat fatiha ku saar kon daal làmmeñ du noppalu ci julli lu dul boromam xam ñaari rakkaa war a indi li des foofu moom dana noppalu ba taxaw ba pare door a wax allahu akbar suñ la jiitee nag moom toogal ba ki la jiite taxaw ba pare ba wax allahu akbar ci ngay door a jug yow waaye muy jug ngay jug kenn santul la ko ngay jug tamit di waxale allahu akbar ku koy wax rek ku koy def ñaareel déggut fiq soo déggee fiq ngay bàyyi ba jug ba taxaw door a wax allahu akbar foofa dañoo bëgg salaame ñu def pause ndax sonn na naka noonu tamit bi nga demee di sujjooti nga jiital sa ñaari loxo ya ca mbagg ca maanaam wóom ya na loxo yi njëkk na ràpp ci suuf wóom ya door a wàcc loolu lañ bëgg waaye tamit yéexe ko wëlis bët wóom ya soo demee bay jug tamit nag riwaaya bi gën a dëgër de mooy na fa loxo ya mujj soo ne damaa bëgg a jug maanaam concentré wu sama loxo yi du ma ko laalale suuf si ba muytu mën ngaa daanu def na ko rek dettartu daanu ndax loolu ñëpp amuñ physique rawatina jamono ji kon nag noonu ñu bàyyi ko ci xel diina ji dugut diine teengal dugut diine jafeel jonjoog ñaari ténk ya ci suuf ba ngay sujjóot loxoo ko defati dañ koo sopp tàllal ñaari ténk ya ñu toll ak nopp ya jublu xibla ba nga koo tàllaluloo yëngaloo ba ngay sujjóot dañ koo sopp xamee meloo toog wuñ gërëm toogaay boo xamee da ngay lal sa njëkkeekaay yi bañ caa coofeerlu bañ def iqaaw su ko defee tamit nag leem ko mu génn toog na le nga jël beneen ba bu ndeyjoor ba samp ko mu taxaw baaraam ya samp bu càmmooy ba tëralu kooka dañ koo sopp yëkkati sa ñaari loxo yi wali suuf def leen ki sa bët wóom yi ci sa lupp yi jamono ja ngay taaya ak jamono ji ngay sujjóot ci diggante ñaari sujjóot yi dañ koo sopp gàttal toogaayu digg ba mu gën a gàtt bu njëkk ba dañ koo sopp bu mujj ba moo war a gën a gudd moo tax ñu ne bu njëkk bi booy taaya alaa ibaad lay saar yi na ngay xem bu ñaareel ba taaya ba mat nag nga door a indi salaatu ibrahima yaak rabbana atina ndeyjooru gi ngay ndeyjooru sëlmal ak xeweeku bi junji ko ci sa wàllu ndeyjoor door koo sànni sa junji ko ci ilimaan sànni ko ci sa wàllu ndeyjoor kooka dañ koo sopp boo ko bàyyi woon yàqu dara taxaw gi ngay taxawu ab diir su ko defee gannaaw bi nga sëlmalee ba pare na imaam taxaw foofa toog tuuti door a wëlbatiku toogaayam bi loolu tamit sopp nañ ko waaye bu mu continuer rek jublu penku ndax kon ku dugg ci jàkka ji fa ne julli ga jeexagut muy roy ci moom te fekk jeexal na bu yàgg fanweer ba nag mooy soccu dañoo bëgg bala ngay jàpp nga soccu defee ko bant bu tooy wala nga jël dentifrice bi boo ko mënoon nga soccoo sa baaraam yi yonent bi daana wax ne lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaatin wa fi qabla kulli salaatin boo fekkee ne da ngaa jàppaloon tusubaar tàkkusaan ñëw tojlewoo bu boobaa soccewaatal ndax gémmañ nga gën a set te rakkaa boo julli sa gémmañ gi xasawut moo ëpp yool rakkaa boo julli sa gémmañ gi xasaw lu ëpp juróom-ñaar fukk kon soccu baax na nañ koy bàyyi xel soo ko mënee tuuróoxal parfum solol yére yu rafet xuzu zinatakum inda kulli masjidin la ñu alquran di sant kon yi yëpp bëgg nañ ko su fekkee sa farata mooy tiim yow jàppatoo sax far tiim rek kon timit maanaam deel soccu bëgg nañ loola nga di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax rawatina boo bàyyi ko ci nelaw sa gémmañ gi soppeeku mbaa nelawoo mais da ngaa naan lu mel ni soow wala nga lekk yàpp wala leneen lu mën a doon bala ngaa kabaar di julli soccul rawatina nag boo tuxooy cigarette ak yooya soccul tuuroo parfum bu baax xet gu bon googu dafay lor malaaka yi kon julli du caaxaan dañ ko war a bàyyi xel fanweer yi moom lañ sopp ci julli fanweer yi ma limal la yépp benn boo ci bàyyi woon jarata sujootal kenn sujootalul la ko soo xëppalee ba sujootal ko xabla julli ga yàqu na soo xëppalee ba sujootal ko baada nag julli ga pare na ba pare yàquwut ndax baada mooy ngaa sujoot ba pare ngaa sëlmal ba pare door a sujoot kon ngay pare na la nga def compté wuñ ko rek jeex na
te moo doon xéene jox geeg xéene joxe gi ak fay gi ak xéene li mu rakkaaya ba ko jarul su jootal yëkkati say loxo bam tolloog sa nopp yi wala mu tolloog mbagg ya ba ngay kabaaral ba ko jarta su jootal ka tànn xabdu mbaa mu tànn satlu ba mu ca tànn bàyyi bale dem jël bale tamit jarul su jootal naka noonu tamit tàmbali saar pareegut nga ba ko fa dem di rukkooy mbaa nga ba ko fa dem dalaat beneen jarta su jootal ilimaan ju bàyyi ilimaan juy jàngi yeelu maamum ju jàngut dara ca gannaawam ku ko bàyyi jarul su jootal ni kaamil bi toftalee ñi bëgg boo julli nga toftalee ko bii gën a kawe bu njëkk bi bu ñaareel ba gën a suufe yow boo ko safaane woon jarta su jootal bàyyi jàng suba mu waroon a gudd ak tusubaar yow nga far gàttal ko jarta su jootal gàttal timis ak gee de timis kon ak tàkkusaan yow nga far guddal ko jarul su jootal gee ñi war ko diggu doomal nga gàttal ko mbaa nga guddal ko jarul su jootal naka noonu tamit moom ji bu bàyyi woon maanaam amin wala kuy julli yow kenn bàyyi amin wala ilimaan ja ba ko jarul su jootal yàqu dara ilimaan maamum maanaam amin jooja yeelu ga mbaa biral ga boo ca jëlee bàyyi bale baa nga def gale jarta su jootal yépp a baax naka noonu tëral sa ñaari loxo yi léegi ci sa ñaari bët yi ba ngay rukkoo boo ko bàyyi woon tëraloo ko fa tamit jarta su jootal xunóot boo ko bàyyi woon jarta su jootal yàqu dara ca julli ga dëgëral sa ñaari ténk yi ci sa ñaari bët woom yi ca ba ngay rukkoo teqale baaraam ya ñi ràccewu noona boole ko wàccewu ca suuf mel ni ku coiffé maanaam ku mel ni ku muur maanaam kii bi li ñuy tuddee maanaam li ngeen koy maanaam li ñuy tuddee hóom yi muur googu mu mel ni lu ko muur jëm suuf boo ko bàyyi woon jarta su jootal waaye naka noonu ba ngay rukkoo xemale sa gannaaw gi ba buñ sotti woon ndox du avancé jëm kaw du jëm suuf boo ko bàyyi woon timit jarta su jootal jéggal nañ la ko sa bopp bi bu ko jatt nga far jatt ko ba mu xëpp bul yuqamtalu nga far xaw koo yuqamtalu siggi ko boo ko bàyyi woon jarta su jootal yër googu ñu wax la yëre la ji boo ko bàyyi woon tamit naju yow góor gi jarta su jootal yow jigéen gi tamit ñu ne la xawala xubbee ko nga far naju tamit yàqu dara sàbbaal ya ca rukkoo ak ya ca sujjoot yëpp subhaana rabbil azim wa bihamdi ak subhaana rabbil a'la soo ko bàyyi woon tamit jarta sujjootal kabaar gi ngay war a noppi ba xam ñaari rakkaa juga ba taxaw dara allahu akbar yow nag fekk da ngaa jug ne allahu akbar yóbbu xaale ko tamit jarta sujjootal yàqu dara kon mu ngoog yii yëpp boo ko toppee ba ngëneel yi jeex di fanweeri ngëneel benn boo ca baax jarta sujjootal jéggal nañ la ko waaye boo ko indee nag mu gën a rafet soo ko indee mu gën a mat soo ko indee mu gën a baax su ko defee ya jara sujjootal di sunna ya ma la waxoon naa la ko ca xam na ca yoo xam ne boo ca bàyyee benn rek da ngay sujjoot lu mel ni taaya lu mel ni toogaay bi nga xam ne boo amee ñaar rakka waaye am na ci yoo xam ne faaw nga bàyyi ñaar ba ñett door gi sujjootal lu mel ni kabaar ya nekk ca biir julli ga yu dul kabaaru xarmal ba kooka farata la kenn mënu koo sujjootal yeneen kabaar ya ca des nag faaw nga bàyyi ca ñaar jëm ñett door di ko sujjootal bu ko manqué dara waru ca jéggal nañ la ko te boo seetee saar tamit boo ko bàyyee moom kenn da nga ko sujjootal waaye saar moom ci boppam sa ñetti sunna la ndax saar wa sunna la taxawaay ba sunna la buñ ko waree biral mbaa ñu war koo yeelu sunna la demeet kon boo demee moom la ñu tënk ca faqihul maghribi ba wax na ko chinaani kasa jimaani addadu sunani samaani kon mu ngoog ñu ne sinaani ja bu njëkk ba mooy sirru ak suuratu saar ak lu ñuy tuddee maanaam yeelu ga jimaani ga ñu ne mooy jëhru ak juluus mooy biral ga ak toogaay ba taani ja am na ñu ne mooy tahmid ak tasahud taaya ga su boobaa nag kon daal yooyu yoo ca bàyyi rek da nga koy sujjootal dafa foor juróom-ñetti sunna la kon nag jullee ngoog bennal nañ la ko war na julli yombut lu foor la lu jara bàyyi xel la lu ñu war a fonk la nañ fexe ba ñëpp di julli rek te ñu bàyyi yenn werante li kii lii la war a def ak kee lee la war a def ak yooyu yëpp ay détails la baaxut dafay yàqam penc yëpp a wér boo ci def baax na nañ fexe ba ñëpp julli rek yàlla dafa ne yéen ñëpp julli leen rek warka'u ma'a raaki'iin wasjud waqtarib fa salli li rabbika wanhar yooyu moo nekk ci alquran ba jeex bu amaa nag
wuutee yu ndaw yooyu di ca nekk yooya ku ko topp rek mën na laa andil ay détails ay fitna te yooya xamul benn solo su boobaa kon ba nga ca tànn doyloo ko na nga ca xem te nga téye sa làmmeñ keneen ba mu tànn doyloo ko na ca xem te mu téye ci sa làmmeñ ndax kenn ku ne li nga def am na foo ko teg fu dëgër dëgër amul lenn loo cay làmbatu su boobaa kon nag diina ji lu yaatu la boo ca bëggee defar daal bul weddi bul taxal fitna te loola baaxut yal na yàlla musal ñu ci defal ñu tawfiq ak taysir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil alamin. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.